أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi, bokki taalib yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fi masariqil ardi wa magharibiha, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci barke weeru tedd bi di shahru ramadan al mubarak ak ci fanam yu tedd yi, maanaam ci bëccëgam yu tedd yi ak guddeem yu tedd yi. alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla mi nu may ñu dund ba dellu si ak yéen ci sunu jataay bi ñu tudde minbaru ramadan di jataay bu labirante ak fàttalente ci sunu diine. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom da ko ni wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin, del fàttalee ndax fàttalee day jëriñ way gëm yàlla yi. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam nee na woon addiinu nasiha, diiney laabirante la, waaye sàkk woon na ci xeetam yi jotaliloo. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ballighu anni walaw aayatan, ne ngeen ma jotalil donte benn laaye alquran la ju ngeen toog waxtaane ko mbooloo. kon loolu mooy jubluwaayu jataay bi, benn mu doon buntu fàttale wala buntu jottile wala buntu laabirante. yal nañu suñu borom nangul te nangul leen. alhamdulillahi rabbil alamin. tey jii dañuy wéyal buntu targhibu fi nikaax, mooy buntu xemmem ki nga xam ni suñ boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xemloo nañu ko jullit yi denc, muy wut wéttal, mooy dem takk ku dagan ci yow, koo xam ne dagan na nga takk ku, nga ànd ak moom ngeen wéttalente waaye ngeen jàppalente. mu mel ni ñëwoon nañu ak yéen ci maanaam jën jigéen moom la dagan góor gi takk ko, ak gën jigéen lay xaraam góor gi takk ko, ak yi wéral sëy. waxan nañ ci nag kilifteef, waxan nañ ci itam ay seede, waxan nañ ci itam can. kon can googu lu bokk ci sëy bi la, waaye nag waxan nañu leen ni leen sëy de can munu caa ñàkk, can munu caa ñàkk. waaye can ga nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen bëggee barke ci sëy bi, can nga bu mu rëy lool, maanaam bu mu diis ba yegg ca, man na jàppandi. loolu na day mel ni ki man bay def ndigal loolu jamtal na jëm ci moom, mooy ki nga xam ne jàpp na ni moom lu ko neex mën na koo joxe ci jigéen, kooku nee ñu ko bul defee na nga mane rek, ndax ñi ci sa ginnaaw a tax. te def gi lu ëpp itam du maye barke. bu ko defee jigéen ji it ñu ni ko bul topp sa taar, wala topp sa taar ba laaj loo xam ni
góor gi mën na koo bañ a am wala bu ko góor gi amee ba def ko dana waral yeneen góor yi ca dëkk ba ndax dañ ko mën a joxe bu ko defee way jur yi itam ñu bañ a laaj ci seeni doom can goo xam ne seen góor yi jamono wala seen góor yi dëkk duñ ko mën mu dal di bëgg a doon fitna leen soo salam waxoon rek takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir maanaam lu mën a indi fitna ci kaw suuf te mooy dencante du mën a ñàkk waaye fitna mën naa am ci fan lay jële lu ma dencee jigéen ñi di xalaat kañ lañuy mën a am góor gu ñu denc ndax xëy na bëgg mën na fa am waaye man du fa nekk bu ko defee kon can moom lu war a woyof la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni xayru nikaaxi aysaruhu na ngën gi ab sëy mooy ba gën a yomb mooy sëy ba nga xam ni sono luñ la ci ngoro gi sono luñ la ca fas ga sono luñ la ci jox gëñ lay jox sa soxna ndax loola mooy ni lislaam bëgg bu ñu dajee ba fas seen diggante waratu ñu wut ay sart yu ñuy sartal ku góor ki naa ko boo ko deful lu ñu la jox sa soxna bu fekkee ni ku góor ki ak ku jigéen ki bëggante nañu te war nañoo dencante maanaam du seenu dencante dagan na ba ñu boole leen boolek lislaam boole gu ñëpp xam ba ku góor ki yëkkati ak canam maanaam canu jigéen ji maanaam ku góor ki yëkkati na canu jigéen ji jox ko foofa waratuna wut yeneeni aada ak yeneeni mbir di wax ni balaa jot soxnaam wala balaa soxnaam ma sëyi wala balaa wéet ak moom wala balaa ànd ak moom dem dëkkam day def nangam déedéet kon sëy bi gënal yàlla ak yonentam mooy bi gën a yomb mooy bi nga xam ne ñi amul xel dañuy jàpp ne jigéen ji daal dañ ko fob sànni wala dañ ko sarxe ni ko ñenn di waxe waaye fekk nag loola ëpp barke mooy bi gën a néewi coono boobu sëy moo barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na min yumnil mar'ati tazxiilu amriha wa qillatu shaddaqiha nee na jigéen bokk na ci li andi ci moom barke bokk na ci li andil jigéen barke mooy yombuk mbiram mooy ñu bañ a jafeel ay mbiram waaye itam ak niiwuk canam maanaam canam bañ a doon loo xam ne lu seer la maanaam ñu bañ caa tudd lu bari xam ngeen ni can moom dañuy wax ni amul ab yamukaay ci yéeg jëm kaw waaye nag ba ca gën mooy bi gën a néew kon danay def ci jigéen barke mooy bu fekkee ni yombal nañu mbiram maanaam ko bëgg daal bu fekkee ni jafee luñ mbiram waaye ba mu àggee ci joxe ak can itam doonut lu ñu jafeel ba tey kooku jigéen jooju jigéen ju am barke lay doon ab sëyam itam sëy bu am barke lay doon ñaari xadis yi ma jàng tukkee nañu ci ku ñuy wax Abu Daawud ak ku ñuy wax Ibnu Xibbaan ñoom xadis yi rot na ci seeni téere ba tey jële nañu ci Ahmad muy jële ci Sayyidina Aïcha mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na azamu nisaai barakatan aysaruhunna
muunatan nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ji gën a rëy barke mooy ji gën a yomb ak can mooy jigéen ji nga xam ne biñ tolloo ci jox ko maanaam biñ tolloo ci wutal ko borom kër ak canam seeraluñ ko maanaam ak canam doon lu seer lool doonuñu nekkuñu di ca laaj loo xam ne kañ koy bëgg a may du ko man wala bu ko defee dana fa jóge néew doole lu yàgg ba ak yorom ko dana jafe ndax loolu it dinay faral di am koo xam ne dañ koy may soxna ci anam goo xam ne bu fa jógee dana jafe mu mën koo dëkkal wala mu mën koo wodd wala mu mën koo yor waaw daal dañ ko teg ay tegaay ca maye ga ci yoo xam ne lenn du ci farata lenn du ci sunna ba bu fa jógee ngir mu ànd ak soxna sa dund ci man dana jafe loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du joxe barke waaw liy joxe barke daal mooy ñu jàppandal lépp rek ñu jàppandal ngoraga nañ jàppandal pas ba buñ ci teg ay sart bala ñoo maye nangam bala ñoo maye nangam nan jàppandal itam jox gën koy jox borom këram buñ fa nekk naa ko balaa nangam Cheikh Mahamadul Fadal nee na balaa yu ci biir sëy day indi ay balaa rek bala ñu ko may bala ñu ko jëbbal balaa sëy balaa yooyu loolu lu bari lu muy gaar la ci sëy te loola du ci joxe barke